Ousmane Sonko mu sell mi fexeel nga lijjanti sa candidature ba mu leer nañ ñi nga war a kàjji nga kàjji leen ñi nga war a dàq nga dàq leen ñi nga DG yu bëri woo nañ ba sonn Sonko pour toog a moom mu bañ jamono jii may wax ak yéen ay DG ci gouvernement bi bëgg nañ toog ak Sonko jàkkaarloog moom toog ñu waxtaan Sonko tëj robinet yi tëj porte yi parce que comprendre na lan moo nekk ci biir parce que man li ma leen di wax le leer la 2029 Sonko du joxoñ diw moom lay doon wala mu jeex man foofu laa sant 2019 amul Sonko mooy Diomaye wala Sonko mooy Modou Ndiaye Sonko mooy Modou Khoule nekkuma ci loolu. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info maa ngi ñëw ci FMI entre parenthèse la woon ay misil yi ma leen bëggoon a sànni la maa ngi ñëw ci FMI xam ngeen Ousmane Sonko dafa waxoon yaa idée d'être caché kulu naa yépp taxaw ne Sonko waxul dëgg day fen Modis waa Modis génnee benn li ñuy waxee note Sénégal note bu négatif ma ne Modis ak FMI 6 mooy 9 parce que le fait que Modis noté Sénégal négatif noté Mali négatif noté Burkina négatif noté ni tous les pays yu incarné souverainisme kon ngeen xam ne Modis nekk lu fi Afrique xool leen Côte d'Ivoire Modis defalu ko négatif Cameroun defal ko bépp yi nga xamante ne réew yi am préfet bu fi Macky Sall la nekkoon du ko defal négatif parce que Macky Sall il était là pour les intérêts de la France au Sénégal préfet France la woon il n'était pas le président du Sénégalais Macky Sall comme que nekku fi comme que Ousmane Sonko day incarné souverainisme les Maliens dañuy incarné souverainisme capitaine Traoré bu Burkina day incarné tout ça waa Modis négatif lañ leen notal loolu moo lay won ne bëgguñ africain bu développé lii foog ngeen xam ko d'abord allez faire des recherches bépp réew buy incarné souverainisme dàq européen yi Modis bu lay notel négatif la lay defal kon ngeen xam ne ñi ci ay tàppale ci ay caaxaan lañ nekk lii première hypothèse bi ngeen war a comprendre d'abord léegi Ousmane Sonko ne yaa idée d'être caché wax ko waa FMI tey FMI génnee benn rapport ne ki nga xamante ne mooy la directrice de FMI ne madame Rachila ne li nga xamante ne Sonko da koo yàgg a wax y a eu des dettes cachées bel et bien parce que y a eu des dettes dissimulées dans plusieurs secteurs xanaa kay tey war ngeen rus yéen ñi doon wax Sonko waxul dëgg directrice FMI moo ne am na ay dettes yu ñu dissimulé maanaam am na ay dettes cachées maanaam dafa confirmer les propos de Ousmane Sonko gars yi les patriotes partagez leen live bi s'il vous plaît maximum de partage nee naa leen kulunaay ak certains activistes ak certains lobbies seen campagne lépp mooy dénigrer Ousmane Sonko mooy felloo Ousmane Sonko mooy yàq deru Ousmane Sonko mooy saltal Ousmane Sonko parce que xam nañ ne toog muy dox nelaw muy dox tëdd muy dox tàppale caaxaan jeex na lu waaye liggéeyul doo ko am ci réew mii ay tàllal loxo jeex na Sénégal ay teg di tàppale caaxaan jeex na Sénégal partagez leen live maximum Sonko li mu ñëw tey au pouvoir di yàgg wax dëgg c'est ça qui dérange bokk na am na ay autorité gouvernement yoo xamante Sonko bëgguñ Sonko parce que ñu fi yor ay kër ay suuf ay sàcc ay milliards duñu toléré wuñu Sonko ñu muy xeexal dafa bëri lii foog ngeen xam ko d'abord saaga yi yëpp mais parce que dafa bloqué mbir mi c'est la vérité saaga yi yëpp ngeen di dégg envers Ousmane Sonko tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye merci Franklin waxoon na dina def Ousmane Sonko un ministre fort mais pourquoi defu ko lu tax ba léegi amul benn décret bu muy signé ci doole bu ko yàlla may moom président Diomaye doole ko Sonko lu dafa ko mais on comprend grawul sama gars yi moo tax ma ne leen mbir mi dina leer ci kanam pourquoi ku saaga Sonko barki démb lan la procureur bi wax amagul benn loi bu protéger Sonko comme ni mu protéger ki nga xamante ne mooy président Diomaye procureur bi moo ko wax publiquement bu ñuy attee ñoom gaynde Macky bu góor ak gaynde Macky bu jigéen mooy gars yi doon saaga amul loolu foog ngeen xam ko d'abord avocat yi wax nañ ko amul benn loi bu protéger Ousmane Sonko nga saaga maanaam loolu la lay teggi saaga Sonko kenn du ci tegg ay 6 mois 1 an 2 ans amul maanaam saaga Sonko sursis ngay tëdd wala 1 mois ñu bàyyi la suba war nga saaga waat 1 mois ngay tëdd wala sax sursis ñu bàyyi la maanaam saaga Sonko c'est légitime au Sénégal c'est légal lii ngeen war a comprendre amul benn loi bu koy tere pour nit
lu tax ñu def loolu mooy la personne de Ousmane Sonko la ñu bëgg a dénigrer avant 2029 lii mooy agenda kuluna yi ak système parce que Sonko il hiérarchise le système et quand je dis le système toutes les couches mu ngi ci système le système là c'est pas les politiciens kese ah politiciens yi ñoo ci gën a tuuti ah politiciens yi ngeen di gis ñoo gën a tuuti ci système bi ñoo gën a tuuti ci système bi Ousmane Sonko ku ko bëgg mooy ku indépendant ak ku ñeme dëgg comme suñu genre ñun suñu genre yi nga xamante ne on s'en fout man dama ne man xooluma patriote bu ma bëgg ak patriote bu ma bañ parce que tey mën ngeen ànd ak man suba ma wax leen dëgg ngeen saaga ma ne li jëntuuma leen loolu parce que man du ma saaga patriote man commando bàyyi man moo tax ma ne la man pour ma am xarit day jafe parce que man li ma leen di wax le leer la 2029 Sonko du joxoñ diw moom lay doon wala mu jeex man foofu laa sant 2019 amul Sonko mooy Diomaye wala Sonko mooy Modou Ndiaye Sonko mooy Modou Khoule nekkuma ci loolu en 2029 autant pour moi 2029 bu soobee yàlla du amati ay Sonko mooy Diomaye moom jeex na ci sama côté ak sama mouvement bi may diriger ma bëgg mu leer may wax 11 octobre laa leen ko wax l'an 2025 en 2029 bu ñu fekkee ci jàmm ak salaam man du ma joobati ci Sonko mooy Modou Ndiaye wala Sonko mooy Pape Ndiaye même élection maire yi di ñëw sax dama ne Sonko du ma tànnal maire Kaolack jama dëkk su ma nekkul maire kenn du ma tànnal maire man Kaolack jama dëkk du Sonko ma may tànnal diw mooy sa maire man su ma nekkul maire kenn du ma tànnal maire man maay tànn sama maire Kaolack jama dëkk nag te man maay battre campagne ak maire bi may tànn Sonko mën naa tànn maire man ma tànn maire ah dafa war a leer man nekkatuma ci caaxaan yooyu ci tàppale yooyu man Sonko fu ma koy xaaree instant yi mooy élection présidentielle mu nekk candidat ma jàppale ko kon li FMI wax je valide et c'est hyper important ci li ma leen di wax ma ne Kaolack jëma dëkk en 2027 Sonko du ma tànnal maire même bu tànnee maire boo xamante ne ànduma ci man dinaa nekk maire wala dinaa tànn beneen maire boo xamante ne xam naa ne mooy nekk intérêt des Kaolack quoi nekkatuma ci yooyu Sonko tànn na ay député gisuma ñu def liggéey bu ma soxla kon amatuma njëriñ Sonko tànn na ay député yi nekk assemblée nationale gisuma benn liggéey bu ñu ma defal te Sonko moo leen tànn Sonko tànnal na ma président bi gisuma liggéey bu ma convaincre kon man pare naa ci Sonko mooy tànnal man commando ba avec mouvement bi may diriger tànnal na ma président muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis naa ne li muy def doyuma pare naa ci Sonko mooy diw nekkatuma ci yooyu tànnal na ma ay député li may xaar samay député gisuma ko proposition de loi yi ñu waroon dugaluñ ko ay tàppale ay caaxaan des propositions de loi yu waroon a jàll assemblée nationale pour ñuy sàcc suñu milliards pour ñuy saaga Ousmane Sonko les députés mën nañ dugal benn proposition de loi assemblée nationale député yi mënoon nañ dugal proposition de loi assemblée nationale pour képp ku saaga Ousmane Sonko mais nag defuñ ko te pourtant tey Sonko moo tax ñoom ñu nekk ay député mais defuñ ko kon man pare naa ci loolu député yi mënoon nañ dugal proposition de loi pour ñi nga xamante ne tey ñu ngi sàcc suñu milliards ba léegi ne tongaaral toog pour ñu tax daanu seen kaw nu mu gën a gaawee wala ñu activer la machine judiciaire amnistie bi pour ñu jéem a jàpp nervi yi ak sàcc yi ak neneen mais defuñ ko encore kon donc man pare naa ci ñu may tànnal ay député pare naa ci loolu lenn kese mooy moom laay xaar mooy en 2029 Ousmane Sonko nekk candidat mouvement bi may diriger mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora ak képp ku ma gëm kuy ànd ak man ma wàcc ji Kaolack battre campagne ngir Sonko nekk président 2029 mais tant bu Sonko nekkul candidat nag 2029 du ma tànnal candidat déedéet man maay tànn candidat il faut que ça soit très clair si bu nekkee candidat mais quant à Sonko mooy Modou Ndiaye Sonko mooy Pape Ndiaye mooy Sonko mooy Diomaye mooy Sonko pare naa ci loolu dafa war a jeex tàkk kon même waa Ziguinchor yéen waa Ziguinchor seen maire sax yéen a ko war a tànn yéen waa Ziguinchor seen maire sax kenn waru ko tànn yéen waa Bignona yéen a war a tànn seen maire yéen waa Kaolack yéen a war a tànn seen maire yéen waa Saint-Louis yéen waa Dakar kenn waru leen tànnal maire yéenay tànn seen maire parce que maire yow yaa war a xam kan moo nar a nekk sa maire c'est très important li ma leen di wax ku dëkkul ci gox amalul njëriñu gox bi liggéeyul ci gox bi mënta diriger gox bi loolu mooy dëgg et c'est hyper important pour li ma leen di wax nii parce que man loolu laa gëm mais teewul nag ba léegi Sonko la ñuy jàppale ci projet bi léegi nag FMI xam nga fii la kulunaa yi nekkoon ne Sonko waxul dëgg te wax na dëgg ci kaw FMI léegi FMI jox na Sonko dëgg kon kulunaa yi doon wax des kese amut tey am ngeen gàccee parce que FMI jox na Ousmane Sonko dëgg agenda bi yëpp mooy discréditer
yàq image Ousmane Sonko avant l'an 2029 ngeen préparé wu na même le problème de rabat d'arrêt bii li ma ciy dégg neexul de balaa 2029 kon nañu fexe lijjanti rabat d'arrêt bii balaa ñuy àgg ci cappaandaw ji waaw bruit bi may dégg ci rabat d'arrêt bii nañ ko jéem a lijjanti avant 2029 pour ñu xam suñu candidat am na ñu naan Sonko dafa teel a def politique warta lijjanti candidature am bi ndax Ousmane Sonko lijjanti candidature am bi avant 2029 mu leer nañ avec le ministre de l'Intérieur Bambaye Cissé dafa war a leer Ousmane Sonko fexeel nga lijjanti sa candidature balaa ñuy àgg 2027 mu gën a leer nañ bala bu la kenn ne liggéeyal Sénégal kese lijjanti sa candidature présidentielle 2029 et c'est hyper important ci li ma leen di wax nii Ousmane Sonko mu sell mi fexeel nga lijjanti sa candidature bi mu leer nañ ñi nga war a kàjji nga kàjji leen ñi nga war a dàq nga dàq leen ñi nga war a samp nga samp leen nga teg sa bopp parce que ku fi dégg monsieur le ministre ginnaaw yàlla ak yeneen bi yow la ku fi dégg honorable député ginnaaw yàlla ak yeneen bi yow la Ousmane Sonko mu sell mi kon ñii di wax Ousmane Sonko teel na lijjanti politique teel na lijjanti candidature am bi d'accord ma ci loolu bàyyi leen ko mu lijjanti boppam balaa ñuy àgg 2027 war na leer nañ nga lijjanti sa candidature bi bépp dossier bu tegoon ci kawam leeral ko parce que ñi ñu nekkal nii dafa bëri ay dëmb yu nekk ci biir système bi dëmb yi dañ fi bëri vampire yi dañ fi bëri te ñoom ñëpp nag Ousmane Sonko kese la ñu soxla ak patriotes yi ce sont des questions qui moo tax ma leen faites très attention les patriotes et les influenceurs faites très attention dëmb yi vampire yi ñi nga gis benn DG sax fekk dëmb la nga gis benn ministre sax fekk dëmb la Sonko rek lay bañ mais doo ko xam nga gis keneen koo xamante ne mu ngi ci suuf fekk vampire la te doo ko xam faites très attention les patriotes moo tax des fois bu ngeen di gis ma yàgg di leen wax ne les patriotes ku saaga Sonko bu leen ko saaga parce que piège la ci yéen ba léegi nii joxuñ Sonko doole piège la princesse chocolat yaa ngi reetaan de là je vous le dis dëmm yi vampire yi même ci tiktokers yi influenceurs yi ñu ngi am ay dëmm ay vampire faut faire très attention piège la ku saaga Sonko yéen bu ngeen ko saaga yéen la ñuy jàpp pour lan pour wàññi seen doole pour discréditer leen pour caresser leen parce que problème bi mooy éliminer Ousmane Sonko avant 2029 li mooy seen agenda yàq image am fexe Ousmane Sonko du nekkati dara fexe sénégalais yi jàpp ne du waxkatu dëgg lii mooy seen agenda ñoom il faut que ngeen xam lan mooy agenda système bi lii mooy seen agenda ñu bàyyi ñu koy saaga di ko xas di ko yàq lii mooy seen agenda système bi seen agenda mooy bàyyi gars yi di saaga Sonko di ko vaar gars yi naan noo du wax nangam nga xam ne balaa ñuy àgg ci benn temps image am crédibilité am day yàqu moo tax j'aime bien le silence de Ousmane Sonko et pourquoi Ousmane Sonko tëj porte ñu bëri naa leen jox tey benn information bu détail est-ce que xam ngeen DG yu bëri ministre yu bëri jamono jii may wax ak yéen bëgg nañ gis Sonko wala jot ko jotuñu ko est-ce que xam ngeen loolu faites votre investigation DG yu bëri woo nañ ba sonn Sonko pour toog a moom mu bañ jamono jii may wax ak yéen ay DG ci gouvernement bi bëgg nañ toog ak Sonko jàkkaarloog moom toog ñu waxtaan Sonko tëj robinet yi tëj porte yi parce que comprendre na lan moo nekk ci biir est-ce que xam ngeen loolu à l'heure dont je vous parle y a eu des DG yu bëgg a toog ak ku sell ki Ousmane Sonko mu tëjal leen porte yi H24 Sonko mu ngi liggéey focus ci boppam ak Sénégal H24 jamono jii may wax ak yéen H24 Sonko mu ngi liggéey dem na sax benn ay DG bëgguma toog ak yéen xam nga lan laa bëgg a toog ak seen rapport yi yónnee leen ma seen rapport yi ministres yi DG yi am na ay ministres yoo xamante ne Sonko dañoo demandé pour toog ak moom mu leen noonu képp ku am looy toogal wala nangam envoyé leen ma seen rapport yi rek ak li ngeen liggéey bëgguma toog ak yéen tant que yéen a ngi liggéey rek yónnee leen ma li ngeen di liggéey mooy wax mais quand ngeen toog ak man naan ma ay seeke c'est-à-dire soxlawuma ko liggéey leen rek ku nekk fi nga nekk sa bureau na nga liggéey est-ce que xam ngeen loolu à l'heure dont je vous parle Ousmane il travaille H24 ay DG faites vos investigations c'est juste pour vous dire que l'homme la personne de Ousmane Sonko xam ngeen des fois bu ngeen gisee attaques yu bëri rek gis ngeen vidéo bi circulé Aliou Sall di laaj gars yi kañ ngeen di defaat manifestation parce que opposition bi ñooy financé manifestation yi am Sénégal gis ngeen vidéo bi circulé Aliou Sall di woo waa ji naan ko kañ ngeen di defaat seen manifestation yi est-ce que vous avez vu cette vidéo là la famille gis ngeen vidéo bi circulé dans la toile sur les réseaux sociaux
manifestation bi amoon ci dëkk Farba bi gis ngeen nu mu bëri ay nit kaar yi fan la ñu bàyyeekoo ak ñan ñoo ko fay point d'interrogation. manifestation bi amoon démb Dakar gis ngeen nu mu bëree kon pourquoi gis ngeen vidéo bi gis ngeen vidéo bi yàlla moo leen di weer yàlla moo leen di weer vous avez vu cette vidéo kon lii am nii c'est pas Diomaye moo leen intéressé c'est pas Diomaye la famille Diomaye intéressé wu leen parce que xam nañ ne 2029 Ousmane Sonko mooy nekk candidat mu neex wala mu naqari incha allahu rabbi ñoom xam nañ ko de ñoom xam nañ ne 2029 Sonko mooy nekk candidat léegi nag qu'est-ce qu'on va faire avant 2029 avec les lobbies internationaux pour éliminer wala pour ternir l'image de Ousmane Sonko lan la ñu war a mën a def li ñu war a mën a def mooy lan mooy nañu bàyyi booy di saaga Sonko booy di daggal Sonko di yàq image am nga xam ne dañuy dem le Sénégalais lambda dootul gëmati waxu Sonko li mooy seen agenda ñoom li mooy seen agenda yàq leen image Sonko saaga leen ko bu ñu leen convoqué bu ngeen ñëwee ñu bàyyi leen ngeen am sursis lii foog ngeen xam ko d'abord foog ngeen xam ko c'est pas hasard li xew nii c'est pas hasard parce que y a pas de remaniement bi léegi xam ngeen ne redressement moo am y a pas de remaniement pourquoi ba léegi remaniement amul ce sont des questions qui méritent d'être posées parce que pourtant bëri na ay ministères yoo xamante ne DG yoo xamante liggéeyuñ te Sonko xam na ko ñun xam nañ ko am na ay DG ay ministres yoo xamante ne tey bu remaniement amoon dañoo war a tëb mais lu tax remaniement amul kan moo bloqué remaniement bi pourtant réew mi doxul ñëpp xam nañ ne réew mi doxul lu tax réew mi doxul te pourtant ñun ba léegi tey la ñu gën a nekk ay patriotes mais y a eu des sérieux problèmes à l'intérieur loolu yëpp ñaari cas moo am soit on va le pousser à démissionner dès qu'il démissionne on va essayer de ternir son image mooy premier cas bi on va tout faire pour ñu saltel nañ saltel bi mooy lan nañ yàq image am nañ ko felloo nañ jàpp patriotes yi nañ merloo patriotes yi nañ bloqué réew mi bu Sénégal dox nga xamante ne Sonko day pousser jusqu'à le bout nga xam ne des fois bu gisee boppam rek bu génnee day éclaté wu mer bàyyi ñu ne ok ñu ànd ak Diomaye nag mooy premier cas bi gars yi teg mooy saltel le projet pousser les patriotes à faire il faut que ngeen comprendre c'est commando qui vous parle ah gars yi partagez le live bi moo tax semaine bi yëpp def ma live mais quand je parle da ngeen di dagg ngeen déglu li may wax man bokkuma ak patriotes yi dem topp ay DG ay directeur di lambar di dekkuma ci yooyu man dama leen di wax li am musuma leen wax lu amul musuma leen wax lu ngeen tegul seen i gët chaque jour su ma waxee après Sonko day génn confirmer ma te mën na am sax dans la semaine wala les heures qui viennent Sonko def déclaration fa laa yem nag du ma ci xuus du ma ci sori mën na am semaine qui viennent wala dans les heures qui viennent Sonko gën def ay déclaration kon partagé la ngeen toppate sama live bi parce que xam naa ne man ak yéen ñoo bokk agenda Sonko ngeen gëm moom ngeen di topp mais ñaari cas moo agenda moo am premier agenda bi mooy nan la ñuy def ba yàq image Sonko parce que xam nañ ne mënuñ ko génnee ci gouvernement bi premier agenda bi yàq leen image Sonko amul benn loi bu ko protéger xam nga nag des fois su may attaqué assemblée nationale lii kese nag parce que man Sonko mënumaa def député ma nekk député assemblée nationale chaque jour ñuy saaga ndey Ousmane Sonko matin midi soir amul benn proposition de loi bu ma teg ci table bi pour ñuy saagakati Sonko yi te man am privilège war koo def assemblée def ko mais kon man député Sonko ban njëriñ laa ko am kon man du ma gor du ma garmi 130 députés 130 députés nga yóbbu ko assemblée nationale chaque jour ki leen yóbbu assemblée nationale ñuy saaga ndeyam di yàq deram ci réseaux sociaux yi di ko wax lu ne mais yow nga am privilège prérogative def benn proposition de loi teg ko ci table bi ñu voté ko de désormais léegi premier ministre du Sénégal ah ki nga xamante ne mooy premier ministre du Sénégal léegi képp ku ko saagati lii de dal sa kaw képp ku gisatul sa bopp ci laay bi nag maa la bloqué premier ministre du Sénégal yoon day dal sa kaw en tant que premier ministre du Sénégal et c'est hyper important pour ngeen xam loolu partager le live bi yéen député yi defu leen loolu ngeen toog di xaar yéen député yi ngeen toog di xaar privilège ak poids ak doole bu président Diomaye waroon jox Sonko lan la waxoon sax je veux avoir un super premier ministre ce sont les propos du président de la République je veux avoir un super premier ministre mais est-ce que ci théorie kese la war a nekk non